asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna maam Jaara Ñang mooy ñëwaat di ànd ak yéen seen émission yóbbalu safar gi di ci ànd ak suñu jëwriñ Serigne Mor Kennel tey jii ci le 8 safar bi léegi bee jàll démb bi ñu yemoon ak yéen ci fi nga xamante ni moom la Serigne bi jóge woon Sénégal jëm Gabon ci lañ yemoon ak yéen démb kon tey ci le 8 safar bi ñu àndaat ak yéen di laaj foofu rek Serigne Mor Kennel Serigne Touba bi mu yeggee Gabon ban dëkk la jaaraat loolu mooy suñu laaj Serigne Mor nga indil ñu ci ay leeral. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Bisa ñu ngi lay ziar baax di ziar mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou di wax ni ñu ngi ba tey ci yoonu géej gi fiñ jóge woon dem muy ci bi Serigne Touba jógee Sénégal ba agsi Gabon tey ñu war a tàmbalee bi Serigne Touba agsee Gabon ak fi mu jàll ba keroog fiñ mën a yem rek tey waa Serigne Touba nag bi mu dem ñëw naa la bi mu jógee Sénégal jëm Gabon pour ñu fàttaliwaat jaar na dëkk bu ñuy wax Conakry jaar na Daoma ak Karambassa ba doog a agsi Gabon waaye nag bi mu agsee Gabon nee naa la moom mi nga xamee ci gaal gi ci biir bato bi mu duggoon ci lay xam ne Gabon la jëm waaye xamu woon fu mu jëm ndax loolu rek dalay xamalaat bu baax a baax Serigne Touba moom ndigal lim jógee rek moo ko ñor waaye du fa mu jëm waaye du fa ragalu fa def fa dara ndax di tukki juróom-ñett te xamoo foo jëm loolu moom xam nga ni yéeme na lool waaye ci biir bato boobu nee naa la ba tey am na fa nit ku ñëw koo xam ne Serigne Touba daf ko doon xamalaat yàlla di ko gën a jaajëwaat ci boroomam ci biir bato bi nga xam dugg na fa ngir war a dem Gabon waaye bi mu agsee Gabon nag moom Serigne Touba am na fa ab diir waaye yàggu fa ndax Cheikh Mouhamed Lamine Diop nee na xaara wax na wa makastu fiha muddan ghayra tawila maanaam ñëw na Gabon waaye yàggu fa ab diir la fa am rek waaye kon yàggul Gabon waaye nag bu ñu jógee Gabon nag mi ngi jëm ci benn île bu ñuy wax Mayomba nga xam ni siiw na lool summa xarajna minha ila jaziratin uxra wa makastu fiha xamsa sinine maanaam benn île bu ñuy wax Mayomba fa la Serigne Touba dem bi mu jógee Gabon waaye nee na île boobu nag moom la gën a yàgg ci tukki bi yëpp ndax am na fa juróomi at la nekk Mayomba waaye Mayomba tamit yéeme na yéeme goo xam ne tubaab bi dañoo dem ba ci genn taatu mango rek fa lañ ko sànni woon taatu mango goo xam mi ngi ne ci wetu benn géej goo xam ne dafa sedd lool di ànd ak ngelaw lu foor lool ba nga xam ña fa dëkk sax dañ daan daw di toxu di ndax mënuñu ko nee nañ ngelaw loolu daan daaneel ay tabax ba nit ñi daawuñu fa mën a dëkk ci côté bi waaye ñoo dem ba ca wetu géej gi ci genn taatu mango rek ñu bàyyi fa Serigne Touba bàyyi ko fa juróomi at yoo xam ni tubaab bi tegaluñ ko cin Serigne Touba tegalul boppam cin tubaab bi tegaluñ ko cin maanaam juróomi at yi daal lekkul naanu daal loolu ci leere borom waaye foofa bokk na ca miti de Serigne Touba ne daan na fa nekk sax di taalif ay xasida géej gi daan bàyyee ko fi mu nekk di ñëw di yàq mbindam mi ndax fa ñu wax na ni la taalif bi xasida jaalibatu maraaxib ci boobu il ndax wax na ni ci géej googu nag dami miti ci laa dem ba am ay may ba mel ni jant maanaam tiim gaa ñëpp comme ni jant tiimi lépp nee noonu laa demee ba tiimee gaay ba fii haadi sinina xamsa surtout misla shams nee na maanaam mel naa ne ab jant ndax lim tudd daal mooy rifaata maqaam mooy yëkkati la ay daraja ci sama diggante ak sama borom kon mën na ni il boobu moom il bu mit la woon lool ndax bu daan taalif xasida yi géej gi daf daan ñëw daan yàq li muy bind kàccoor yi daan yàq li muy bind ndax wax na ko ci benn xasida baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara nee na yéefar dañ ko daan wër daan yàq mbindam ñoom kàccoor yi géej gi daan buusu di ñëw di yàq ak mbindam nee na fa la taalif xasida jaalibatul maraaxib moom Serigne Touba ndax nee na waaye nag Serigne Touba li muy nekk ci métti teewul daf daan jàkkaarloo géej sax naan ko di ko xamal boromam ndax mi ngi ko naan yow géej ayaa baxrun waxit laa tusallis fa rabbuna taala ay taslim akrim bi rabba mi ngi ko naan géej yow na nga xam ni kat li tax nga mën lii bay mën a yàq sama mbind mi wala ngay mën a tiital nit ñi ba nit ñi di la ragal na nga xam ne loolu kenn la ko may mooy suñu borom kon yow géej bu mu yàgg ba nga wutal suñu borom morom ko Sëñ Tuubaa daan wax ak géej gi ngir mu mën a kennal borom ci île boobu noonu mu nekkal muy borom waaye ba nga xam ni métti na lool ci sëriñ bi métti woon na fa lool ndax juróomi at yoo xam ni sëñ bi nekk na fa foofu nga xam ne Sëñ Tuubaa sax dem na bay fanaan ci ngunu foofu noonu ngunu ginaar yi xam ni kenn tubaab rek moo ko aalat ñu jëleen bagage am dencal ko ci waañ bu xëyee bu bëggee dugg mu yëkkatil ko mu dugg bu xëyee mu génnaat ci île boobu noonu la ko àndoon nga xam ni métti woon na métti goo xam ne sëñ Moussa Ka wax na ko ci benn olofal bu xaw a gudd sax xam naa ñu tënk ko ci
ndax mi ngi koy wax ci olofal Jazaa'u Shakur ndax daf ni déglul ma wax la waxi daam ci zahir lañ ko defal ci géej gi fi Jazaa'ir ginnaaw juróomi at yi fii Konaakiri ak baxru Mayumba bilaa manaakiri foofee la mottalee muqaddamaat ya bu way ba ak wesar ya lim na baat ya yool ba faw xana minal xayraat yoolab durus dalaa ilal xayraat muqaddamaatu salawaatillaahi ala rasulillahi dunallaahi museefu ko julli ci xayru xalq fi zahirin wa baatin bi xaq da yàlla naag yàlla bi xayri shakkin ci tamxarit ba ci mujjug tabaski foofee la tàggoo xuyóobu nafsi daan fa iblisa bi duni nafsi bur yàlla fóot na ko fóotam baatin nar ko fa làblu ko far ko may kun yaquduli kun fa yakun maa urit wala seen xunu seytaanu marit dana foofee la tuddi xaadimu rasul tudd fa abdullahi bil wusuli juróomi at ya ca la mel ni jant surtout bi ha ka chance doy nag jant bambaa ko wax jant saful ak baada du ko teree balamtu bambaay wadd xostul mawaahibi la duniyaat wa innamal a'maal binniyaat taalif na foofee téere yu wedam loo yowmal xiyaam toobe ak ñaguñ dane keroog la tàggoog mushrikiin ak mushrikaat keroog la tijji magasini barakaat keroog la boole dampe mulk ak malakut keroog la àtte pay yàlla jabarut keroog la am yoolab mujaahidiina ñi doon jihaalal Mustafa ngir diine keroog la boole zikru zakirina dellooti boole shukru shakirina keroog la am nuuru lisaanul arab faw xaña nampan ca nisaaul arab keroog la am barakatul qur'an wala ilmi faqri qadu fi diwaan barakatul qur'ani wal ulum waxaada yumnaha ila taalimi noonu la ko waxee daal ba mu jeex ci ngir yéemi gi nga xam ni il boobu mu nekk yéemi na ko muy baxru Mayumba kon daal ci tënk soxna Jaara Sëriñ Tuubaa bi mu jógee fa la ñuy wax Gabon il bi mu ci tegaan mooy baxru Mayumba kon ñu wàccee fa suñu kàddu yam ci Mayumba ba suba incha allah ñu wéyal des. waaleykum salaam wa rahmatulah.